bismillah tawakkaltu ala la ilaha hawla wala quwwata illa billah mbok julliti mbok talibe yi fassene waxtane ci phénomène bi nga xamni mo lembe rew mi waaw moy legui rew mi dal ku jug rek wota ak yonenti dara do la ci fekk ndax jamono jele gis nañ ci benn ndaw su jugni ab yonenti la waxatuñ lolu am benen way jugni ab yonenti la tay nak am ku len gëna doy waat ëpp len ay pexé ñukoy wax Hassan Bakary wu jugni ab yonenti la agga fa ci mbir mi fa nga xamni kenn mu ci sé ag ndax ba aduna soso ba lay gis nañ ni amna ñu fu da ñew di woté ak yonenti waye ñoñu ñep dañu xexé diko woté rek waye kenn mu sé ag sos sa kaab ak bop wala nga indi sa téré bop na moy alquran te ki ni nak ag na ci yoy yeb waaw nga xamni mom ag na ci fu nga xamni kenn mu ci sé ag wa du mën mbir mu doy war nga xamni ñu ngi sétan té képp kuy abdul di yow ci réew mi rek am nga ci part de responsabilité bu ko défé nak ñun ñu fassé doxalé li yëndeb sallallahu alayhi wasallam wax né man ra'a minkum munkaran falyuhayyir bi yadi fa in lam yastati' fa bi lisani fa in lam yastati' fa bi qalbi wa zalika arfa'ul iman képp ko nga xamné gis nga munkar munkar moy lu bon lu ñaaw lu nga xamanteni yaq rek ko taxaju dara defar tax ko ajul yonte bi né né képp ku gis lool nang ko safaré ci saasi ci sa loxo boko manulé nga ñaawlu ko salam mañ wax ko ba ñepp yek ni li lu ñaaw la ta rafetu neena boko manulé nga metti lu ko sa xol ba ñepp yek ni li metti na la waaw neena lool moy jëfi ko am iman lool moy jëfi julé bu ko défé nak ñi commencé ci nga xamné mom mo wote mbir mi moy cheikh hassan bakary ruhu babu din waaw nga xamné ñun mbir mom buñ ci tebu tek wax ci daf ñu ci ay recherche ganna bañu défé suñu recherche yoy yep mom ki wote yonenti gi mo ngi nek ci benn village bu ñu wax Sare Ngay nek ci département Madina Yoro Fulado plus particulièrement dans la région de Kolda mom fa la nek ki wote yonenti gi mom nak indi na alcorane ni bopam tuddé ko jam jam padar waaw né ci langue tukulor lako bindé lo nak bama laccé suñu bokku tukulor ñi dégg tukulor né nañ ma jam jam padar moy ndank ndank xara waaw comme ki mom buñ ko mayé touti rek Olof Ndiaye nan fam jëmum ndox am fa ki mo waru ñuko may dara légui nak mu dess ibadat ibadat mom yépp da leena modifier wa lu ci melni julli ni ngay julle bo nan allahu akbar daf ko modifier indi allah ko mawda bama laaje tuk leer yi ñom nañ allah ko mawda mo yalla magna wa donte yalla magna le seen fi tuk la amul ben tuba di modifier li nga xamanteni yalla non la ko wacce jox ko ab yonent bi ande ko non lolou kenn amul sañ sañ ci diine ci diko changer wala ngoy modifier waaw mo ngi non ndax diine yalla ko wacce jox ko yonent bi mu jangale ko nam ko ande rek non lañ ko wara doxale kenn na war ko soppi waaw mom nak ku doy war tabax na kaaba am da ci def tawaf and ak ay nitam waaw phénomène la bu nga xamni xeyna mbir la mu nga xamni neenañ yag nako wote waaw ndax bam koy wote lay warna man 20 ans mais xeyna kon jamono jogi dafa am rog lu won doole legui nak mbir mi dama dem bam am doole am ampleur rew mi yeb jot ana ay jamono sa ya jamme bu gonn ko sankal pexe mais ci jamono yoy après ci la election gambie ñe mu joge mu daari daan waaw lola waral ya jamme djublu won ci ay mbiram mais neena ci do no djublu ci ay mbiram legui nak mom waji da eppal waaw ndax fim ci ag ni ci sos ka mak bopam ak sos alcorane bopam wa li mom kenn mu ci sey ag ci ñu musu wote ak yonent yep musu ñu ko gis ndax lañ jang ci tara gis nañ ni am nañu fu daan wote ak yonent ci jamono yenen sallallahu alayhi wasallam ci melni musalimat al-kazzab amna kuñ wax aswad al-hannasi ak talhata ibn khuwail ak kuñ wax sajja bintu mundir koku mo ñëk wote ak prophetess moy yonent bu jigen ñoo ñëpp na kenn ago ci sos sa kaab ak bokku wala nga indi sa alcorane bokku ki ni nak ñi wax ci hasan bakaruhu babu din ag na ci te teuguy sa boko xolé xamna ay tapale ndax mom mbacke buñ koy wax wa marama tax da mom bokku la dara ci ahlu maram waaw kon ci hasan bakaruhu lillahi babu din gi tour bi ay tapale la mom moko sos rek di motaliko gaay baax bu ko defé mbacke gi xeyna du lu na ci motaliko ahlu bakaruhu lillahi mu jublu ci insaru wallahi babu dini kon gaay baax ku ci ne da ngay liggey ba am ci rek suñu borom ñu lay dagante ne babu lay buntu yalla yi mu daaju duggal lool tudde bopam cheikh hassan mbacke
ruhu llah babu din xam nga tour bi rek ay tapala nga waaye mbir yi dafa doon lu nga xam ni mbir yi day xëc ci mërum yalla ci rew day xëc ci mërum yalla bu ko defé ñepp ko wara jog bu safara ko état wa kilifa diiné ñepp ci wara taxaw ñepp ci wara taxaw waaw ñu non bu ko defé nak ñu djublu ci alquran te alquran mom suñu borom moko wacc ci langue arab kenn amul sañca ndigo modifier da bu fekkon sa alquran da am ci geneen langue wala sama am ci langue tukuleur kon elage omar tall mi nga xamne mom tukuleur la te diiné buñ ko wax mom moko duggal fi ci afrique de l'ouest kon xana elage omar da nañu dañu xamal lool waaw kon ci hasan bakaru di tapale kat la te day gatchel askanu ñi nga xamne ñoy tukuleur fi ñu ruslo na leen te de leen bëgg torox waye manuko mom mo ci torox rek waye manu leen torox ku na xamne askanu tukuleur yalla barkel la yalla barkel ni beuri ay nit yalla lool ci melni elage omar tall diine mu duggal ko fi ci afrique de l'ouest waaw ngi non xani mom xena telima la bëgg saltel deru tukuleur waye mom mo ci amé gatché rek ndax mënu la telima askanu tukuleur alcorane gi nak tukuleur lako bindé waaw lay nak ñu jëblu ci li nga xamne moy alcorane alcorane suñu borom moko wacc ci langue arab motax imam shafi waxne kep ko xamne ab julit nga warna nga jangi langue arab xam ko ngir liñ ko wacce alquran ci langue arab waaw ndax yalla mo wax ci alquran ne nazzala bihi ruhul amini ala qalbika li takuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubinin mo wax yannabi sallallahu alayhi wasallam ne yabal nañ jibril mu wacce alquran ci deñu yannabi sallallahu alayhi wasallam ngir muy war waaw mu don ci langue arab bu leer nañ ni bilisan arabiyyin mubin kon alquran ci langue arab lañ ko wacce wa alquran nak langue arab bi rek lenen la waye lamu lambo ci bi muy leer ga ak leer ku mag ga mu lambo lolu rek mu toy war doy war da xamni su borom dafa def ye jinne yi ak nit ñi ñom ñep ne len buñ mané indi lu melni alquran ñom ñep buñ dajalon manu ñu ko xam yalla mo wax ci alquran khul lain ittama'ati insu wal jinn ala an yatu bi misli hadha alquran la yatuna bi misli walau kana ba'dhum li ba'dhin zahiran sun borom ne jinne yi ak nit ñi ñom ñep buñ dajalon seen xel di jappalante lool mëno tax ñi indi lu melni alquran alquran lu magala lu kawé lu yéme nga xamne jinne yi dañoo yag ci aduna lool tax dañu gis ci ndoju nga xamne lan and ak yonente yalla Sulaiman fekke na jamono fekke jamono yonte yalla Musa ba fekke jamono yi yonte bi sallallahu alayhi wasallam bay dund ba legi ni xamni jinne yi fekke jamono yonte bi sallallahu alayhi wasallam yagon nañ fi lol way ñom buñ degg yonte bi sallallahu alayhi wasallam di wax alquran xamni ñom jinne dinañ dund lu mat ay 5000 ans ñom lol da leen yeb ndax yag nañ fi lol bari nañ ñi pexe lol waye gis nañ te degg nañ lu nga xamni musnu ko degg te musnu ko gis moy kalam alquran ba ko yonebi sallallahu alaihi wasallam tare lolo waral kul uhiya ilayya anna astama nafara min aljinni halu inna sami'na alquran hajaban yahdi ila ar-rusyd fa amanna bihi xamni ñom jinne bañ degg yonebi sallallahu alaihi wasallam jang alquran dañ ne mën de degg nañ lu nga xamni musuñu ko degg yag nañ fi lol waaw lu ne degg nañ ko lu ne gis nañ ko waye gis nañ te degg nañ lu nga xamni musuñu ko degg musuñu ko gis waaw yahdi ila ar-rusyd fa amanna bihi lu tektel ak ndub waaw lu nga xamni bañ ko déggé ñom lool sa sasé la daal di soñu seen xol lu tektel ak ndub ñu daal di gëm fa amanna bi wala nusirka bi rabbina ahad ñu fassiyene nak ñom do duñ bokkal seen borom mukk waaw nga xamni kon alquran lu magal lu kawé la waaw xeyna suñu borom daf ko indi ci langue arab rek waye langue arab bi la néwaat ci suuf limier bi lu leer ku magal ku kawé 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 nga xamni pexé nit ak pexé jinn lott na ci lool sun mbacké mi nak mom néna dina alquran ya xamni ay tapale lay tiaxal la ma dublu nak ci mbirim nga xamni moko wara safara legui rew mi buñu bëgge safara lool ñi nga xamni ñoo leen di dekk ñi kilifa diine yi ñom ñep ku ci nekk am nga sa bak wa te rew mi fimna ni ko wax rek mu da man da seigne diou lay deglu kene seigne diou lay deglu wa ñom ni dekk ñom ñep nak war nañu dajalo tuum ñep ba am kenn ko nga xamni mom lañu jital ci l'islam bi xamni koku mom bu waxe day yobale baat yeb wa buñu bëgge safara ñi di fi wote yonenti ci rew mi buñ ko bëgge safara faaw rek loolu am wa mam ko nga xamni mo jital l'islam
faaw mu am bu ko defé yu phénomène yu melni dana dak ci rew ni ay wota ak yonenté ak wota ay nuko yoy yep day dak ci rew ndax ñi ko fi jëk wote ci jamono yonnabi sallallahu alayhi wasallam ku ci melni musallimatu al-kazzab ba mu wote ak yonnabi sallallahu ak yonenté koku jamono yonnabi bi la waye gannaaw ba bam ko wote ak biir rek la fi yonnabi sallallahu alayhi wasallam daali yuhe aba bakkar mi nga xamne mi ñew nek fi yonnabi bi da dajala sahaba yi xex ak mom xamne mom musallimatu al-kazzab bobu bam doon bindu yonnabi bi dafa wax ni dafa bindu ben lettre ne min musallimatu rasulullah ila muhammad rasulullah amma ba'du fa innal arda nisfuha li wa nisfuha laka yunus sallallahu alaihi wasallam dadi jelat lettre ba dadi bindat benen lettre tontu ko ne min muhammad rasulullah ila musallimatu al-kazzab ngi baye ko ci yonent bi yalla bi dem ci ki nga xamne mo ñuy wax musallimatu al-kazzab may musallimatu katchi kat bi fankat wa fa amma ba ganna lolu inna arda lillah suuf ci yalla moko mom yurishillahu man yasha'u yalla moko don lo ko neex wala aqibatu lil muttaqin man la yonte bind ci lettre bi da di koy tont wa ndax mom musallimatu da bind yonte bi lettre nako dal suuf ci suñ borom moko mom momako don lo te moloko don lo bu ko defé nañ ko partager yon debi da di koy delo lettre bi nako yow am katch kan nga do dara waaw suuf ci yalla ka mom te moko don lo ko kan neex ndax mbeubata mo don xena yonte bi fi joge mom mu konde nak yonen dem waaw di mbir mu doy wat doy wat waaw ba fi yonte bi joge sahaba yi bayiko ci lool waaw ababakar mo xex ak mom mo xex ak mom ba ñu ray ko kako ray moy wax siw moy ki nga xam mom mo rayon sayyidina al-hamza mo rayon hamza moy bayu dox yonente bi kaka ray di wax siw tam ngeen setan film arab non mo da di koy dir ba da di koy jam fet kaku mom mo ray musallim al-kazzab bañi dem di guerre sahaba yi nako yaw li sorol ci guerre bi buñ demé ci musallimatu li muy wote katchi yi muy wote ngir ñu dem fagal goko yaw li sorol moy nga dir ko rek non la wax suu def ba dir ko rek da di koy jam xet ci dënd bu mu faaba nga xamni wax suu bam ko raye mbekté mu magala ci am né ah defo na bakkar bu reuy wa ñu tolu mag moy rayon na ki nga xamni mo gënon na tedd ci juliti moy alhamza waye tay ji rayna ki nga xamni mo gëna bon ci nit ñi moy musallimatu al-kazzab mo wax suu bobu loolu da di wax wa nga xamni ak yonenti bari nañu ko daan wote waye musallimu al-kazzab bobu agul won ci tabakh kaaba ak bopam waaw kiñu wax sa jaxu bintu munzir mom wote wona fi prophetess waaw gannaaw ba nit mom bam demé ba xaw neew doole ci mbir bi da mujjé sa dem ci musallimu al-kazzab nako daal gannaaw man yonent bu jigen la yow yonent bu goor nga nañ dajal suñu doole bu ko defé suñu mbir gëna sakkal nga xamni wote tapalé yoy mom yag na fi ci aduna waye agga ci sof sa kaab ak bop ak andi sa téré bop bu mat sax lolu xamé su ko fi ci aduna waaw musuñu ko gis ci aduna waaw musuñu ko gis ci tarikh jangunu ko fen kon ki ku ëppal la waaw ku ëppal la waaw te la laf ndjay wax ne ki mom am nañu nga xam seen raxas day bënni bon te asan mbake ruh bi fa lañ ag ak mom waaw bu ko defé nak na ci ñepp taxaw ñu safara ko waaw bala merum yalla adabullah di wacc ndax suñu borom kat wax na ci alquran ne la tasibanna wa taqu fitnata la tasibanna allazina zalamu minkum khasatan wa taqu fitnata la tasibanna allazina zalamu minkum khasatan sun borom neena da ngay ni tok rek di nan ñe ñoy def ñe ñoy def way bu wacc mbugal mom amul xajja amul seen ñepp mbugal mom ci ñepp lay wacc bu ko defee yi nak bala mbugalum yalla ak merom yalla di wacc ci rew mi ñu juk ñu fexé ñu ko safara ci ñu mu gëna gaawé waaw bu ko défé ñu ngi jaajeufal ñi nga xamni moy wa journal en ligne en particulier di gërëm sen directeur Pape Sabaré ñu gërëm di ko sant ci talal bi ñu talal bi ko am ñu léral xew xew yi xew ci réew waaw bu ko défé ñu ñaanal ñëpp rek di jull ci yëndam sallallahu alayhi wasallam اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية
ومرضات الأبدان وشفائها والنور الأبصار وديائها وخوت الأرواح والسرابها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد نجل جسيرنا محمد سنغو سنغي طب القلوب ومن أخذ مواء الدكتور خلي ودوائها تموي سين مديكما وعافية الأبدان تموي حافية يرمي وشفائها تموي سين سافر والنور الأبصار تموي ليال بجي wadiwaya tam mom mo leni dox gis gis bu sore gis gis bu kawé moy ñox kalaat yi bu xootu arwah tam moy ñamu rohi wa sarabiha tam moy sen naam wa ala ali wa sahbihi sallam taslima subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.